bismil ilaahil xaadiril muriidi moom lu ko soob lay def ci am muriidi duniyaa su doon kërug saxoo deyaale xayrul wara waa Makka dun ko jaale waaye la yóbbu Ahmadul Makkiyu dellu su yóbbu Ahmadul Makkiyu du bàyyi sun maam Cerno Ibrahimu kile di xaadim kaley maxduumu yooya la yaari xewwile ko yatteel fa Daaru Muxtin xewwile di mbetteel abki ala sayyidi Ibrahima ma jooyle suuf Ibrahima tafhima abki ala xalili Ibrahima ma dellu jooyle asamaaw xadima janta ngi jooy maam Cerno Ibrahima weere ngi jooy laylan bada bahima ca moomaat sun weeru koor wa jooy na naafile wun keroog ni taw ba soob na maam Cerno Ibrahim mi ngi may laaj nag radiyallahu anhu te ñuy dëgmal bis biñ ko baaxoo fàttaliku ci fukki fan ak juróom ci weeru Sha'ban. mi ngi gane àdduna ci atum 1283 ci gàddaayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallama muy date boo xam ni amul benn werante ndax bu dee dati tubaab yi moom ñi ci jot a bind ci borom Daaru Muxti dañ cee wuute ndax am nañu wax 1863 loolu la cheikh sama waajur cheikh Mouhamadou Moustapha wax ci xayaat Cheikh Ibrahima Faty waaye buñ seetloo itam am nañu wax 1862 yaakaar naa cheikh Mouhamadou Sëñ Bachir Anta Ñaŋ loolu la ca wax ay nattale ñoom dañ koy nattale xew-xew yi xawoon ci jamono jooju rek am nañu wax sax 65 loolu yaakaar naa gëstukat bi ñuy wax Oustaz Sëñ Mbay gi si loolu lay wax am nañu wax nag yeneen i wax waaye nag 1283 bu ñu ko wëlbatee ci jumtukaayu yees yi 1866 la lay jox 1866 kon ci loolu mooy ganek àdduna bis dat boobu kon ci la borom Daaru Muxti gane àdduna ak mbokk yañ fa fekkoon na ñi leen fa fekk ñu àndoon ànd bu rafet ba daanaka mën nañoo wax ne bi soxna Jaaratullaahi wàccee ca Poroxaan taxawaaye ba mu doon taxaw soxna Faty Issa moom moo ko mujj doon taxawee ci sëriñ bi ba wax nañu ne keroog ba mu génnee àdduna ba mu jébbal ko boromam ci yéen la wax ne jàpp ne mi ngi door a ñàkk waajur am na fu ñu waxee it ne bu fekkoon manis naa fàtte waajur dana ko fàtte ndax soxna Faty Issa moom Paoskoto ca wetu Ñoora loolu moo waral mu feeñe fii ñu tudde ko fale bi nga xamee ne feeñ na nag yu bari xew na ca Sëriñ Tuuba wax na ne moo njëkk ci ay loxoom ndax diirub mu feeñ ñëw na fa defal ko ay ñaan jox ay téere yoo xam ne da ko bind jox ko soxna Faty Issa ngir mu takkal ko téere yi musulaay yoo xam ne sëñ Moussa Ka wax na ko mooy as-sab'ul munjiyaat ay aay yoo xam ne ñu tudd ay sab'ul munjiyaat mi ngi ci alxuraan ñu bari xam nañ ko moom la ko bindal ñu defal ko téere musulaay wax nañ itam ayu bis gi yëpp daraa ñëw di wër néeg bi di jàng alxuraan ak def ay di ko ñaanal itam. waajaloon jëmm jooju faaw mu bàyyee ko loo xamante ne lim koy bàyyee dana ko nattu seet ba xam loolu àttan na ko wala déet looloo tax sëriñ bi nag xamal ko ne ko maa ngi dem ci tukki bi kon li nga xamante ne moom lañ doon sàkku te suñ borom mayeen ñu ko te mooy yoon wii di yoonu murit mu dem ba agsi fii mu agsi kon ci say loxo lay nekk daal di jël loolu lépp jox maam Cerno Birahim mu yoon wi ak lépp lu aju ci yoon wi kon buñ ne yoon wi rek doom yaa ngi ci biir taalibe yaa ngi ci biir seex saa ngi ci biir ñëpp a ngi ci biir kenn génnul ba tax bi sëñ bi dem ci géej gi mu wóolu ko ci njaboot gi
daf ko xalifaam mu des ci ginnaawam taxawaay bu rafet ba ni ko sëriñ Bachiru nettalee ci Irwa bi sëriñ bi dellusee fekk lépp yokku ci jamono ju metti ju tàng ju tar yoo xam ne doy na ca misaal rek ñu bàyyiloo xel ne Tuubaa gu tedd gii bi sëriñ bi demee te waxoon leen buñ mën a dellu Tuubaa ñu dellu fa suñ ko mën fuñ mën a dëkk ci réew mi baax na bi bëggee dellu si Tuubaa bi dañ leen woon boobu dëkk bu fa kenn dem dañ ko doon tere. waaye menaat la fa def moom borom daal moo te suñ Mamour Anta Sali jël ko jox ko suñ Tuubaa nga xam ne moo ko jàngal alxuraan ba mokkal bi mu mokkalee itam suñ bi moo ko jàngal xam-xam mboolem li mu xam ci xam-xam lépp mën nañ ne suñ Tuubaa ko jàngal menn at wala ñaari at la génn ci loxo suñ Tuubaa te boobu sëñ bi moo ko yebal ci ki ñu wax Qaadi Ma Jaxate Kala mu fa doon jàng naxwu ak arud yabalaat na ko itam ci ku ñuy wax Mor Biraama Jaxate fële ci Njaxate ca wetu Louga foofa itam jàng na fa Muxtasar Cheikh Khalil ñaari jusu yi waaye lu dul loolu sëñ bi moo ko jàngal. bokk na ci li boole sëriñ bi ak maam Thierno kon ànd bu yàgg boo xam ne jiitu na seenug feeñ ci saaxir biñ ñëwee it rafetal ko lool sëriñ bi defal ko lu bari nañoo xam ne moo ko jàngal lépp as ndiir su gàtt la ma sa génn te fam demoon sëriñ baa ko fa yebaloon te yàggu fa dellusiwaat kon bu ñuy gëstu dongo yi génne ci daaree sëriñ bi mag bi radiyallahu anhu maam Thierno bu ca jiitu wutit ña ca jiitu lay bokk xam ne ci moom la dale ni ko wala fi baaxoo waxee moo ko ne ba ne ko bàyyil kon moo ko jàngal lépp moo ko yarit jege woon na ko jege goo xam ne it foo ko takk weesu na ko sama genn kilifa wax na ma ne ma sëriñ Abdou Khadir Mbacke daan na wax ne maam Thierno day xam na ci sëriñ bi lu kenn xamut am na ci sëriñ bi lu kenn amut man na ci sëriñ bi lu kenn mënut loolu ay cër la yoo xam ne ginnaaw mbokk gi bokk pas-pas gi ak boole ak yàlla gi bokk na ci li ko andi. Cheikh Ahmadou Bamba ak Cheikh Ibrahim Fati ci liñ ci mën a xam ci leeral xam naa bala ñuy dem rek ñu wax ne suñ borom tabaraka wa taala dafay wax ne minal muminina rijalun sadaqu ma hahadullaha alayhi fa minhum man xada naxbahu wa minhum man yantasir wa ma baddalu tabdila loolu di nattukaay boo xam ne ci la ñuy natte ab jullit Cheikh Ibrahim Fati bokk ci ñi feesal àndaari nattukaay jooju lan lay tekki mooy ñi nga xam ne kóllërante woon nañ ne suñu borom ci alastu bi rabbikum ñu wax xaalu balaa am ñu ko wax tawaan am ñu ko wax kërhan maanaam ñu ko wax ci force am ñoo xam dañ ko wax ci seen teeyug bakkan ñi nga xam ne ñoo ko wax seen teeyug bakkan ñooy jullit ñi Cheikh Ibrahima Fati bokk ci ay ñi muy wax ne ñoom day lañ daalantee nag seen borom jëf nañ ko ba mat sëkk door a dellu seen borom kon kooku bu ñuy jàngat mbiram dafay nekk jëmm joo xam ne jëmm ju sell ab liggéey la waaye jëmm ju set aw àndin la ak magam ju tedd jooju ak Cheikh Ahmadou Bamba bu ñu wax digganteem nag ak Cheikh Ahmadou Bamba nafaanallahu bi barakaati dañuy gis ne Cheikh Ahmadou Bamba ñëw Cheikh Ibrahima Fati dafa suyee ci liggéeyam bi dara ndax Cheikh Ahmadou Bamba bëggoon naa teel a jóg fa jultu baynal ulama wal awliya maanaam commencé woon na bëgg a jóg di wër boroom xam-xam yi nga xam ne ñooy waliyu yi ngir lan ngir mu am martaba ci boromam waaye ci nekkuk sëñ Mor Anta Sali nag dafa am benn naxda ulama u tasawuf dañ koy wax mooy jékki-jékki ne bëreet namm yàlla Cheikh Ahmadou Bamba loolu da koo daloon loxoom sëriñ bi dem bi sëriñ bi demee nag maam Thierno war fee des ak ñooñu nga xamante ne ñoo doon nooni sëñ bi te nekkook moom muy tubaab yi ak ceddo yi waaye ci ak njàmbaaram lépp luñ ko mas di teg rek dékku na ko ak lu natt ba metti metti ak lu mu diis diis ci yàq alalam yàq ay toolam rey ay njabootam génne ko ci biti muy fanaan biti kenn du ko nangoo dalal ci sa benn dëkk kenn du nangoo dëkk ak moom waaye njàmbaar ga tax na mu mën a gàddu loolu lépp ndax yiñ ciy nettali yi gën a siiw rek mooy bi muy dem te wax ne sëriñ bi wax ko ne ko wax sëriñ Modou Moussa ne leen
dénk naa leen yàlla ak yonente bi ak seen baay Cerno muy wax joo xamante ne ñii nettali histoire sax da ngay dégg ñuy dagg yu bari ne sëriñ bi daal ni mu doyloo yàlla ni mu doyloo yonente bi du leen wax ba noppi di ci teg keneen loolu yëpp wax ju yàqu la ndax yàlla ci boppam mi nga xamante ne moom lañ doyloo ba di ko jaamu yonente bi nga xamante ne moom lañ doyloo ba di ko jaamu kenn ku ci nekk dala booleeg ay nit ñoo xamante ne nit ñooñu yàllaa la booleeg ñoom ngay sukkandiku di dimbali ko ci ñoom. kenn la woon ci Sëriñ Tuubaa koo xam ne mbokkama ab taalibeema ab xaritama àndandooma yooyu yëpp lu yàlla dogal ci moom mbokk gi moom ñoom ñaar ñoo bokk way jur Mamour Anta Sali loolu ñëpp xam nañ ko waaye it soxna Faati Isa Jóob mii way juram moom maam Cerno soxna Xafsa Lawbe Mbàkke mi ko jur ak maam Astawaalo mi meññi soxna Jaaratullah ñu bokk benn baay kon moom mën nañoo wax ne ñoo bokk ndey ak baay. mu tolloog bisu alxames di fukki fan ak juróom ci weeru gàmmo bi ñu gàmmoo dundal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi ca ñaari fan yi ñetti fan yi ca la borom Daaru Muxti feeñ ma nga feeñe nag dëkk bu ñuy wax Poroxaan waaye biñ koy joxu tur di ko tudde Cheikh Ibrahima Fouti mu Ibrahima Faati mi niñ koy tudde rek biñ koy joxu tur booba ña ngi ko joxe ca Njaabakunda nga xam dafa feeñe Poroxaan ñu joxe ko aw tur ca Njaabakunda. sunu borom dogal nag sëriñ bi di magam waaye di sëriñam jàngal ko yara ko maam Cerno ñi mu bokkal amoon na mbokk mu tudd sëriñ Moodu Faati ba sëriñ bi nekkee ci géej gi la noppalu woon ci Mbàkke Bawol maam Cerno moo fi desoon waaye am na ñaari jigéen ñoo xam ne moom ñoom ñoo bokk ndey ak baay kenn ki mi ngi tuddoon soxna Aminatu Mbàkke moom la ñu joxoon sëriñ Dame Abdourahman Lo. kon muy gone goo xamante ne booba te it xam nañ ne booba réew mi moomuñu seen bopp tubaab yi ñoo fi nekk ak buur yi te tubaab yi ak buur yi am nañ doole joo xam ne kenn mënu leen a dékku ndax gis nga sëriñ si fi doon woote diine di fi wooye lislaam yépp ñu ci bari dañ leen a rey sëriñ bi nag moom dikk créer beneen méthode bu bees te mooy fexe ba jihaat ak ñoom ci jihaat joo xamante ne ngànnaay du jib duur deret du tuuru bi sëriñ bi amee loolu ba noppi nag war a dem nag ci tukki bi nga xamante ne ci lay war a dem te tubaab yi war ko ci yóbbu. xam lañ ci réew mi amoon it ku tudd soxna Faati Bintu Mbàkke soxna Faati Bintu it moom la ñu joxoon sëriñ Mouhamadou Ndumbe Mbàkke mooy way juru soxna Fatima Ndumbe ak sëriñ Moodu Xabaan mi ñu xam nu ñooñu jarbaati maam Cerno lañu ñooñu it seeni njaboot ñu xam lañ ci réew mi waaye soxna Faati Isa moomu nga xam ne mooy way juram it xam nañ bu baax ne sëñ Kokki Njaga Isa Jeey moo ko jur sëñ Madu Faa Xuja maam Moxtaar Ndumbe waaye soxna Xafsa Mbàkke mi nga xam ne mooy way juru soxna Faati Isa moo doon caatum sëñ Ahmadu Soxna Busa maam Ahmadu Soxna Busa kenn la ci doomi maam Maharam yi nga xam ne ku ràññi ko woon ci mbaax la mooy way jur it nun ma ko waxee maam Astawaalo di way juru sëriñ Busoobe ak soxna Jaaratullah mbokk googu nag lu yàlla dogaloon la waaye sunu borom it boole leen bañ dajee ñoom ñaari soxna yooyu ci kër Mamour Anta Sali ci benn ci dëkk yi defe naa ne bu dul Daaru Musti gi di Daaru Manaan mu dikk am lum soxla borom Daaru Musti indi ñetti naaru góor ne ko seetal wu la ci soob nga jël mu xool tànn wu ko ci soob nee na man li ma xamal nit ak borom Daaru Musti keroog ba may war sama fas wa nekk sama doole ja tubaab bi jaay ma yor nguur yor pouvoir dikk di dagg sàkketam ya
kanam ga ma gisoon ci moom keroog ak tey jii nga xam ne yoratuma benn pouvoir moom pouvoir am jeexut dafa gën a yokk kanam googu laa gis ci moom ba tey kooku mooy ku nite. nite mooy mën a fayu ba pare baale. delloo si sëriñ bi ci jàmm ba waral seen ndaje bu rëy boobee di mbégte moo xam ne ku baax lu baax ñoroon rek béyoon nga ci kilifa yi di ci daje at mu jot di fàttaliku kon ñu ñaan suñu borom fàttaliku googu doon ab soññ ci njaboot yi ñu xam ne am kilifa am na solo waaye déggal ko am na solo maam Thierno am kilifa nangu kilifteef gi tënku ci tax na mu doon jum boo xam ne ci taarix ak lislaam ci réew mi mënee su te tudd lu baax yi réew mi te tuddoo ko. boot gi sëñ Touba yoroon yëpp muy soxna muy keneen mësuñoo génn mukk sariya ñoom ñëpp bañ na ko ba buy dem di ko wuti sax ku nekkul ku amul sariya du ko tànn ñu tànn am sariya rek lay tànn ñoo xam ne seeni waajur dañoo sax ci sariya seeni waajur dañoo sax ci xaqiiqa ñooñu képp lay tànn mësu koo masa jaawale mukk kum ci tànn nit ku am sariya lay doon kon kekku kenn xam ne que sariya mësisu koo nattable waaye fonk gum ko fonkit gis nga sëñ Touba mission bi mu ko tegoon wax naa ko léegi li muy metti borom daaru roñu bi ak tuxu bi ak bagage yi sëñ bi te bëgguta wàcc dara te fu mu dëkk tubaab yi ne ko du fi fu mu dëkk ceddo yi ne ko du fi fu mu dëkk bokk yi ne fi du fi muy tuxu bu amut àpp suuf su mu dem ñu génne ko ca li muy metti dégg nga sëñ Moussa Ka li mu wax ñaari yoon la mës a tiime ci ak dundam muy at ma ñi sañ ci koso te mënisutu am fenn ndox te bam amee ndox dafa tiim daf koo fay ak at mi nga xamante ne ànd na ak sëñ Touba ñuy tudd sëñ Massamba nga xam ne ñaari bis yooyu rek la mës a tiim nga xam ne kon sëñ Touba li mu doon teg ci kawam ba mu jógee Jolof Mbàkke ga ci Jolof di tuxu di dañ-dañi ndox amul dara amul yoon wi li muy metti mësta nangoo julli te tiimul li muy metti fu man di dem dañ koy wutal ndox mu jàpp te booba am na ngànt loo xam ne mën na ko ko tee def. yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam bi muy dem ci xunti mi ku ma àndaloon Seydina Aboubacar ku daan dox ay mission ku daan dox ay yonent ku daan dox yi nga xamante ne yonent bi mënu koo dox Aboubacar moo ko daan dox kenn ku ci nekk xam na ne kon kooka ndimmal la ci yonent booba ngir mu mën koo jàppale. Seydina Ousmane mi daan joxe xaalisam mi daan joxe alalam ndimmal la ci jëmm jooju mu mën koo jàppale. Seydina Addiyu mi nga xamante ne gone la woon te bi muy rañaan mu fanaanal ko foofee nga xam ne noon yi buñ ko fa fekkee moom la ñu war a rey kenn ku ci nekk xam na ne kooku ndimmal la woon ci côté boobu. ak soxna Aysa mi nga xamante ne ay soxnaam lañ soxna Xadija mi nga xamante ne moo ko protégé woon ba ñëpp ragal ko jox ko alalam jox ko dooleem. kon Serigne Touba it noonu la ko amee woon moom itam dafa amoon maam Thierno Birahim mu nekkoon ci wetam moo xamante ne yàlla daf ko boole woon mission bi ak maam Thierno Birahim maam Thierno war cee jàpp. kon lu la ci waay man di wax dénkaane ba noonu la demee sëriñ bi ko waxal boppam wax ko ci làmmiñu boppam ne leen dénk naa leen yàlla ak yonent bi ak seen baay Thierno. ndax bi sëriñ bi dem tubaab yi seen yéene doontoon sëriñ bi dellusi mbaa boog buy dellusi dana fekk lépp tasaaroo ba nit ñi fàtte ko ne ci yeneen waaye dafa dellusi keroog ba wàccee Ndakaaru ba ni mu ñëwee Daaru Salaam ñëpp xam nañ ci histoire li wane na ne maam Thierno mi batalew mu taxawu ginnaawam mu rafetaloon taxawaay ba mu dellusee it ba jébbalaat sëriñ bi liggéey bi lépp daa gën a jag gën a jëm kanam waaye dara manqué wu ci bari na ci kilifa yi tey ñoo xam ne seenub tarbiya ak seenub njàng maam Thierno ko àggale ba tey jii ci kenn yoon yi gën a màgg lañ kooku muy maam Thierno Birahim bokk ak sëriñ bu mag bi wenn way jur mën nañu wax ne bokk ndey it waaye it maam moo ënd sale tudd ñi ngi ko tuddee nag nitu yàlla gu mag goo xam ni mooy Cheikh Ibrahim Kane noonu la sant Cheikh Ibrahima Kane moomu mi ngi dëkkoon dëkk bu ñuy wax maqaam fi mu ne nii mi ngi ci suufu Mauritanie waaye kilifa la woon nitu yàlla la woon góor yàlla la gu mag goo xam ni kenn ci buuri Fuuta yi ku ñuy wax Abdul Bukar Kan moo ko faat ci biir jàkkam la ko faate ay xew-xew ak xarbaax yu bari feeñ na ci sax wayaa xalilullahi way saadaama la gétti woon góor ña defuk nda jaama walaayi saara ngooñi war naa tuuru
ma jooya jooy ba sama gët yi muuru saaru gi lax na sama xol bi waw na saa cër yi lal gi nañ ni Cerno dem na ci ñi leen joxoon wirdu xaadir kilifa gu baax la woon goo xam ne Fuuta loon jógee di fi ñëw doon wala Mamour Anta Sali moom la ko tuddee Cerno ji la ko ci indi sëriñ bi defal ko lépp ndax teel gu ko Mamour teel a booleeg moom seen way jurit boole leen ci bu ñuy jàngat taarix danañ gis ne yàgg nañu ànd yu bari nekk nañ ci biir seen kër way jur ba noppi yor dundin wii nga xam ne bi sëriñ bi sóoboo yoonam wii yu bari mu di ko moytu maam Cerno bokk na ci ñam ci daan àndal. yàlla ak yonent bi wàccuñu ci kaw suuf ñi ngi fépp ci àdduna waaye Baay Cerno kat mooy mën a ànd ak yéen di wuti ab dund di leen jàngal nekk ci kaw suuf nekkandoo ak yéen kon jëmm jooju faaw mu doon jëmm joo xamante ne mooy dimbale sëñ bi ci yonent bi kon noonu la ko sëriñ bi waxee muy dénk naa leen yàlla ak yonent bi ak seen Baay Cerno Baay Cerno nag war a jël mission boobu kon mooy mission bi bokk na ci balaa sëriñ bee ñëw sëriñ Modou Moustapha waris na koo yar jàngal ko ba mat lim doon sëriñ Fallou waris na koo yar jàngal ko ba mat lim doon waaye it duñ fi nekk di leen jàngal ak yar rek faaw ñu dund lan la ñuy dundee lu ñuy lekk lan la ñuy naan lan la ñuy woddoo nu ñuy suturlawoo loolu lépp nekk ci loxol maam Cerno Birahim waaye seex si jotoon na ñëwit ñu war leen a organiser kenn ku ci nekk war a am dëkk bu mu nekk kenn ku ci nekk war a am tool yu muy bayee waaye kenn ku ci nekk it mën a war a mën a yor sa njaboot ci sariya ak xaqiiqa mu ne woon nag Cheikh Ibra Faty xaar ma dem doxi ko te ñëw foofu ñaari sant yàlla dana fi am ba ñett sant yàlla bu njëkk gi mooy Cheikh Ahmadou Bamba mi doon doxi na ba ñëw te la bëggoon am na ko kon sant na yàlla jëmmi kii mu bàyyi woon ginnaawam itam lam ko dénkoon dem na ba ñëw dara daayu ci ndax mën naa dikk mu jox ko ay matériel yoo xam da koo bàyyee woon waaye nag njàngum gone yi ak seeni wàllu diine xëy na ña doon ay gone ci gàttal ñu baal ma ci waxin wi du demee noonu waaye mën naa dikk sax mu jox ko ay tut tànk yoo xam ne ñuy jàng ba am xam lañ war a xam lañ waaye seen matière alal nag moom yam fi bàyyi woon nag dana sànku ndax lu ci ne zuruuf war na koo wane circonstance waaye bi mu ñëwee lam ko dénkoon muy alal waaye lam fi bàyyi woon muy ñu mat a defar ñëpp boole na ko defar léegi nag moo waral bi mu ñëwee dama lay wax nite gi ba tey Cheikh Ibra Faty bi mu déggee ne sëñ Touba ñëw na daa diwul dem gàttandu ji ko ndax daf ne moom lam ko dénkoon fa mu ko bàyyi woon fa la koy fekk wa ilaa moo koy wol boppam nite ga ak ay mbiri tasawuf sëñ bi da ko leboon ca naar ba ci ñetti dërëm yàlla dogal booba ba naar bay dellu sëñ bi taxut ñetti dërëm yi jàppandi mu ànd ak borom Daaru Muxti wër Kajoor ak Njàmbur ak Bawal ak booba sëñ Mad Lamin sëñ Masamba Diop Sam ñoom ñett ñoo àndoon di wër ñetti dërëm yooyu kon ci njëlbeen gi noonu la defoon da doon taxaw ak moom fu muy dem rek yóbbaale ko am na yoon wuñ demee Pire itam ca sëñ Demba Fall booba sëñ Mamadou Anta Sali mi ngi fi moo daa jàngal sëriñ bi jàngal borom Daaru Muxti alxuraan yàlla dogal booba ba sëñ bee demee da ko yóbbaale kon yoon yu bare bare rek buy dem daa yóbbaale borom Daaru Muxti taxaw ak moom di def ci moom li muy def ci moom jëmbat ci moom jikko yu baax yi di génn ci moom mboolem lu du safaan loole itam ca la ne borom Daaru Muxti doonoon koo xam ni itam jaamukatu yàlla la sëñ bee ko toqi ci loolu ci jaamu yàlla jëmm la joo xam ne dund na ba lu xaw a jege juróom-ñetti fukki at te mësula tiim lu may ñaari yoon. weer yi nga xamee ne muy Sha'baan di weeru borom daaru maam Cerno Birahim radiyallahu taala anhu muy weer woo xamee ne mën nañ ne ci leen ko mujj gisee ci àdduna ci saahir ci la wujjee boromam ci la ab liggéeyam mate waaye muy weer woo xam ne si ba tey itam ci la def daje bi nga xam ne ci la njëkk a daje ak sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ginnaaw bi sëriñ bi jógee ci géej gi ñu di ko màggal di ko ci fàttaliku muy fukk fan ak juróom ci Sha'baan bi ñu di ko ci fàttaliku di ci wax ay jaar-jaaram yi nga xam ne jaaroon na ko ngir ñu mën cee roy te suñ borom daaru nekk na moom ko xam ne royteef bu mag a mag a mag la. ci la tee foofu njaboot gi di leen yar di leen teg ci aw yoon di leen aw ci siraatul mustaqim di leen defar waaye nag mu jànkonte coono yu bare bare ndax jamonoy sedd la fa dem nee ay am sàq la leen dugal sàqum fukk
mu metti lool ci moom ba nga xamante biir Mbàkke xaju fa nag ngir coono yu muy jànkoonteel la tuxu ñëw lañ ko tuxal ñëw andi ko fi jox Guy Ngura ci wetu Mbàkke la yaakaar naa ju bari xam na ko foofu ci la leen yore foofu it metti ci ñoom lool ndax daa dañ fi feebar ndax noonu bañ leen la sax bañ di wax sax ndax naan dafa listixaar ñu ne ko foofu dafa am ay jinne yu fa dëkk ci la leen fa jige jële leen ci Guy Ngura andi leen fu ñuy wax guy tàkk mooy fi ñuy wax Daarul Manaan fa leen yore moom it ci jëm booba sëñ baa ngi ci liggéey bi di leen yor di leen jàngal di leen tarbiya di leen taxaw ba am na ñoo xam ne sax luñ masaa liggéey ci seex yi ñu ci ëpp ci seex yi luñ masaa liggéey foofu ci buñ gisul sëñ bi borom daaru lañ koy andil mu ànd ak jaboote ndax am na ci seex bu mag boo xam ne nee la leen man de gëlëmte mën naa bañ a am ndax fee nga xam ne foofu la sëñ Tuubaa def sumbukaayam dal man foofu moom laa jàpp ne rek ñun ñëpp fa lañ war a yóbbu suñu liggéey ñuy liggéey di ko jox muy dundal njaboot gi di yar dongo yi ba nga xam ne sëñ Tuubaa ñibbi si ne ci géej gi bi sëñ Tuubaa ñibbi si géej gi foofu la pëli la sàmm yi xeexe woon ak ay dongaam ci mu am fa natub met ba ñu bari wàcc ci ab liggéey añu ci bari am ci ay gaañu ba borom daal sax defoon na ci ay martial di leen ñaanal ba mu fa jógee ci la ko sëñ Tuubaa digal mu ñëw Mbàkke Kajoor sanc fa wóotu fa sëñ Ibrahima Mbàkke rasul boobu keroog bu Moussa di dem ca waxd ba nga xam ne moom la waxd ak suñ borom muy miixaat ba dafa jël Haaruna ne ko wuutuma ci sama nit ñi wéyal sama woote bi loolu tax sëñ Moussa ku yàlla may ak dégg tam am ak xam te yàlla may ko ràññee gis nga ko bi muy wax mu ne bu doon Moussa mu dem Haaruna ndax gis nga Haaruna moo wuutu yonente yàlla Moussa ca liggéey ba waaye am lu am solo gis nga Moussa yonente yàlla Moussa bi nga xamee ne ñëw na ñibbisi na gis na ne Haaruna la mu war a def lépp def na ko waaye nag am na tuuti ak yàqu gu am ginnaawam goo xam ne nit ñi dañoo bewoon ba doon jaamu gis nga saamiru yu fam jaar ak ñoom gis nga fañ mujj waaye gis nga yonente yàlla Moussa ak yonente yàlla Haaruna yab na umma laa taaxus bi li eet yi gis nga ko ma ngi koy wax naa ko bul jàpp sama sikkim bi ndax kat dañu ma woon di leen sant li nga leen sant waaye ñoom ñoo dëgër bopp waaye suñu borom nag musal na Cheikh Ibrahima Faty ci njaboot gi nga xam ne mooy njabootu sëñ Touba gi ba bi mu ko sàmmaloo bi mu laata ñëw kenn ku nekk nag la war ci yow def ko gis nga ko kenn ku nekk la war a nekk ci yow nekk na ci yow la mën a nekk ci yow nekk na ci yow kon àndandoo googu moo tax borom xam-xam bi ne wax ne alhuda wa nada wa xusnu sifaati naa la minha muraaduhu Ibra Faty di wax ne rafet ak jikko ak rafet aw melo bu doon am magasin dañuy wax ne Cheikh Ibra Faty tibb na ca ba doyal. mooy Cheikh Ibrahima ak nam daan yare akub yaram ma waxoon leen ci njëlbeen ne leen sëriñ bi da koo defar bu taalibeem boo xam ne da koo defar ni nga xam da ko waajal ni nga xamante ne noonu la bëggee ab taalibeem mel ni ba mu nekk murid sadiq al muridu sadiq mu waajale ko Cheikh Ibrahima Faty noonu ngir moom it bu noppee mu mën a defar ñeneen mbooloo mu dul jeex ay junni ñoom it fu ñu nekk di defaraate loolu nag ngir mu mën a am faaw mu waajal ko moom mbooloo mu ànd ak mbooloo mu bare bari waajal ko ci war préparation bi mu ko defal nag ci laa la waxoon na la bi mu ko defee ci moom ba jàngal ko alxuraan ba mu mokkal mu yar ko jàngal ko mboolem fànni xam-xam yépp ba borom daaru pee ko mu defar ci moom jikko ya nga xamante ne moom la jikkoy jullit dëgg-dëgg war a mel jikkoy murid saadiq war a mel jikkoy képp tànneef noonu la war a mel jikkoy waaye yàlla noonu la war a mel yooyu yépp nag mu def ko ci moom ca anam ga gën a mate mu teg ko nag mu war koo def ci ñeneen ba noppi yor dundin wii nga xam ne bi sëriñ bi sóoboo yoonam wii yu bari mu di ko moytu maam Thierno bokk na ci ñam ci daan àndal léeg-léeg xéewal bari lool ci kër gi waaye du ko jëfandikoo maam Thierno it waaye juróom ne ko sama jooju ko lu mu nekk ca kon ànd bu yàgg la ba bi sëriñ bi amee ndigalul wooteem bi maam Thierno nekkoon ci ginnaawam sëriñ bi it bind ci moom wax seere li mu doon ci moom bari na ci lu mu ko wax sama përëgum nday joor kon mën nañu wax ne moo nekkoon aminu sirram bi gën a jege waaye moo nekkoon loxol nday jooram bi gën a jege waaye moo nekkoon xalifaam
bi mu bàyyi woon njaboot gi bi mu demee ci géej ba dellusiwaat te lépp gën a jëm kanam kon yàlla na ko yàlla fayal te taas suñu ci barkeem. ñuy siyaare bu baax nag njaboot gi di ñaan suñu borom gën leen a sàmm gën leen a dëgëral ba liggéey yu mag yu am solo yii maam Thierno liggéey ñu mën ko jëmee kanam. doy na njàmbaar nag koo xam ne tey daa ko faral di tooñee sama mbokk yi ne leen ñu bari ba tey jii la maam Thierno goroon génn guñ ko ñeent fukki kilomètres yi nga xam ne moom la goroon muy Darou Mousty la ko wër ba tey jii njaboot gi ci lañ nekk di liggéey kon wane na ne jàmbaar la woon joo xam ne ak njàmbaar fa ko takk weesu na ko. liggéeyal na yàlla liggéeyal na diine liggéeyal na réew mi liggéeyal na Serigne Touba liggéeyal na nit. bu ñu xëyee suba teel ci la ñuy xëy dem ca tool ya nekk ca ba waxtu julli jot waxtu tusbaar ñu bàyyi jàpp julli tusbaar suñ noppee xéewlu buñ xéewlee ba noppi noppalu tuuti daal dellu ca tool ya bu tàkkusaan jotee ñu wàcc julli tàkkusaan buñ jullee tàkkusaan ba pare mawlut ba julli timis jot ñuy julli timis buñ jullee timis ba noppi noppalu tuuti julli gee jot ñu julli gee mawlut ba 11h wala 11h30 jot ñu tëdd bu fajaree ñu jóg julli fajar delluwaat ca tool ya sëñ Basiiru ne ko kon kañ ngeen daan noppalu mu ne ko noppalu gi de xanaa mooy diggante gee buñ jullee gee ba mawlut ba noppi digganteem ak fajar laneen lu dul loolu rek am na ci loo xamante ne borom daaru sàkkal nañu ca lu ñuy def nga xam ne kenn du toog loxoy kese ci wetam faaw ña ngay jàng alquran wala ña ngay jàng xasida wala ña ngay julli wala ña nga ci tool yi di liggéey te liggéey boobu kat du nangu ñu boole ci dara loo xamante ne waxtu jaamu yàlla jot na lépp lu ci rëcc nit ba nga def ko da lay wax ne la dindi ko nga xamante ne sariya kon moom fonk sariya foofu la nekk te booba dëkk bi metti na mettiwaay goo xamante ne waaye dongo yi tarbiyewu kenn du ci bàyyi dara. ndax sëñ Touba moo ko digaloon ne ko foo leen mën a yore ci kaw suuf rek ànd naa si ak yow digal naa la ko loolu rek lay man mooy toxu gi bu fekkee bu ñu ko xatalee bu nga xamante ne xatal ngeen ma bu mënuma fee nekk nag danaa mën a génn waaye nag mënuma koo defee ci diir bi ngeen wax ndax borom jabar laa tàggat biñ demee ànd ak seen seenu mer seen naqar delluwaat ba mu demee ci nga xam ne mooy commandant cercle bi gouverneur général yebaloon kooku suñu borom daa ci sotti ndox mu sedd bi ñuy dellusiwaat daan ne ko na nga toxu waaye te defe ko ni la soobee ni mu la soobee ci la jógee nag Mbàkke Bari ci Jolof ñëw Mbàkke Bawol ci jamonoy sedd bu tar bu metti loolu lépp moom mi ngi ci jàngale mi ak yar bi ak defar gi ndax li nga xam ne moo manqué suñu jamono ji nga xamante ne dañ lay jàngal kese fexe ba nga am xam-xam waaye du amub yar foofu moo waral coono yu bare bari dal waa réew mi ndax moom ñu ne na nga nekk xam-xam biñ lay formé na nga ci am xam-xam rek te mën koo defaat ci ñeneen waaye jikko ju rafet ak ju lay mën a defar sa diggante ak sa borom ba nga ragal yàlla ba nga jege sa borom boo looy def lu ne nga bàyyi ci xel yàlla seet ko yàlla xam ne la bu fekkee amuñu ku lay contrôler koo xam ne wala ki lay contrôler jubóo nga ak moom ba du la contrôler bu baax it yàlla suñu borom mi ngi lay gis te moo daax contrôler ñëpp yooyu yëpp ay jikko la yoo xam ne dañ ko daan mag ñi sëñ Touba da ko daan yare mag ñi ak xale yi moo xam ne ñoo aju woon ci moom. lii rek waaye du nangoo dem ci tool yi loolu borom daaru moom jàpp na moom loolu diine moom di mu jàppoon ne mooy diine daal mooy nangoo liggéey ba kenn du la yàpp am loo dunde mën a wagar sa diine mën a sàmm sa diine doo ndax nit ñi ñu bari boo ëmbee seen sànqal ëmb seen kersa waaw moom loolu doon bañ ba tax na gis nga ko moom jàpp ne na maanaam lislaam daal du wakkiirlu lislaam daal du toog jàpp say di foq say loxo ak tëdd ak dëdd naa damaa dëdd déedéet moom li mu doon woote mooy liggéey ak wut alal joo mën a dundee ndax li ko Sëñ Tuubaa waxee nee na képp koo xam ne bëgg ngaa topp yàlla foog nga wut alal joo loo dundee kon moom noonu la jàppoon moom ndax loolu li suñ borom waxee ci alxuraan na fay saa xudiyati salaatu fantasiru fil ardi wabtaxu min fadlillah jooju moom borom doon loolu la gëmoon moom daa jàppoon ne moom boo sëlmalee ci julli gi rek wala nga noppi ci xasiida gi rek wala nga noppi ci kaamil bi rek tool yi rek moo la war a fekk feneen wur laa fekk moom loolu la gëmoon waaye di ceegee ne ni kër gaa lay fekk wala lal baa lay fekk wala déedéet. déglul ma wax la tey fa sun maam Cerno jàmbaar ju rëy ja jaar baraw nu
yàlla ko jagleel ca asal mook Bamba ñu bokku seen mbir ca Xaadim fa biyan ba yow ma alastu la ko Bamba tànnoon murid ya bañ laa wax ba lee la génnoon. ku ko wax rek da nga fàttaliku tuuti ci Serigne Touba fàttaliku gi mooy nga deltu ginnaaw tuuti ci ak dundam ndax moom dafa xamul woon ku dul Serigne Touba ndax koo xamante ne laata muy gane àdduna lañ la boole ak moom bi nga ganee àdduna it say waajur dëggal ko Serigne Touba it yaral ko boppam kon dafa mel ni Serigne Touba moo ko waajaloon ci njàmbaaram googu ndax Serigne bi dafa mel ni xamoon na ne bisa ngi ñëw dana jàkkaarloo ki noonam te bu waajalul jëmm joo xam ne jëmm jooju mooy mën a taxaw jàkkaarloog ñoom su ko defee bu boobaa jafe-jafe dana am boo xamante ne dana am benn béréb bu échec ni ki nga xamante ne noonu lañ koy joxe misaal ci yonent yàlla Muusa jamono yi mu war a jàkkaarloog ay noonam mu wax suñ borom ne ko sama làmmiñ dafa leerul te Aaroona sama rakk ji dafa am fasaaxa di nit ku leeru làmmiñ dama bëggoon nga def ko yonent su ko defee ma ànd ak moom ci mission bi mu mel ni sëñ Touba donn gim donn yonent yi it loolu la donn ci yonent yi moom la donn ci yonent yàlla Muusa looloo tax moom itam mu ñaan suñ borom mu defal ko rakkam ji di Ibrahima jant boo xamante ne dem na it ba war a jàkkaarloog ay noonam suñ borom defal ko rakkam ji di Ceerno mu mën a dékku yépp looloo tax bi maam Ceerno ñëwee sëriñ bi yaral ko boppam jàngal ko boppam tarbiyal ko boppam def ci moom aw fit ak njàmbaar goo xamante ne it su ko donnoo ci deret ci ay maamam it Serigne Touba daf ko caa yaraat ci biir ndax xam ne moom lu mettee ngi ñëw loo xamante ne faaw mu bàyyi fi jàmbaar ju ko mën a gàddu ba bi nga xamante ne Serigne bi dem na di waaj a dem ci tukki bi nag jàmbaar ji mu yaraloon boppam di maam Ceerno Birahim te tarbiyaaloon ko boppam ba nuural ko ci biir sariha ak xaqiiqa mu xamal ko nag ne ko waxtu dem ci liggéey bi jot na te su ma demee ci liggéey bi li ma fi waroon a def yaa koy def mu daal di jël njaboot gépp teg ci loxoom te booba ni ko historien yi waxee rek at yu néew la ñii ngi naan fanweeri at ak ñett waaye diggante boobu du ko génn. Sëñ Touba defal gis nga ko man ne dëkkam bi mooy deuxième capitale du mouridisme te mu mujj seddu loolu lay wane na rek jubóogum jubóor sëñ bi ak bëgg ñàkkoon a bëgg dara rek nga xam ne moom daa àndoon ak magam def ko ni ab sëriñam waaye jël léppam jox ko bëggul dara jàpp ne moomelu lépp mi ngi ci moomelu Sëñ Touba gi rek ci la nekkoon. ginnaaw ba mu toxu fa wetu Mbakke ginnaaw ba mu dem fi ñuy wax Guy Ngora foofee ca wetu Mbakke nag fa la ko feebar boobu fekkoon yàlla dogal ñu bari ci mag ñi faatu. Cheikh Mouhamadul Yadaali itam ci la faatoo Cheikh Mouhamadul Moustapha wax na ne jël ca wéradiga ak Cheikh Mouhamad Lamine Baara yàlla dogal ci la waxee waxam jure jooje wax ne sunu borom maa ngi lay ñaan nga jël maanaam njabootug sëñ bi daal nga bañ buñ naree dem daal na nga jël sama njabootug sama bakkanu bopp ak bakkanu sama njaboot samay doom ak bakkanu sama wajuru jigéen te bàyyi fi njabootu sëñ Tuubaa gi loolee moo doon borom Daaru Muxti noonu la àndee woon sëriñ bi ci ànd bu sell boo xam ne yàlla rek moo ko lalal. fii ci Guy Ngura jamono yi nga xamante ne toxal nañ ko fee mu njëkkoon a dëkk fee ca Jolof nga xam ne fi la ko sëñ bi dénk woon njaboot gi teñ doxe ko ginnaaw yàq tool ya sabooti dund bi tubaab bi ne ko da nga fiy jóge ndax mënatoo fee nekk mu xamal leen ne leen tuxu gi de mën naa nekk ndax borom moom moo ma ki may liggéeyloo moo ma waxoon ne ma foo mën a yore njaboot gi rek baax na ginnaaw dem na ba mënatuma ko fee yor nag moom waxoon na ma waaye su ma waxul woon ne ma bul demit du ma dem waaye ginnaaw nee na moon foo ko mën a yore baax na te fii mënatuma ko fee yore d'accord naa ci ak yéen waaye nag appal bi moom mënuma ko damay toog ba keroog bu ma ko mënee rek su ma ko mënee dem tubaab yi ànd ak moom ci loolu mu ñëw fii ci Mbàkke Bawol ci Touba bi mu ñëwee it mbokk yi ni ma koy waxee toujours bañuñu ko ngir ne dañ ko bañ a fat waaye nag
tubaab yi kenn ñemewu leen te xam nañ ne buñ ko fatee tubaab yi mën nañoo dal ci seen kaw dañ ko bàyyi rek ci bitti kenn nangu koo fat nga xam ne ci digg penc mi la campé kenn nanguwul mu dugg sa kër sëriñ Saliou Mbacke daa ngeen dégg mu di ko nettali lu baree bari di wax ne sëriñ bi am na bis boo xamante ne ci am sàq la fanaan njabootu sëñ Touba gi ci sàq lañ fanaan ndax dafa dem ci ginnaaw kër gi fekk fi sàq yu widd mu fàkk ko ba mu set lal fa ñeneen ñi ci munta des muy wut am ngànj di ko taal ñu di ko jaaroo ndax sedd bu metti bi mu doon sedd. ci histoire da ngay dégg ne sëriñ Touba bi mu ne koo xam ne jàngale taxawatu ci woon na nga dem feneen koo xam ne da ngay bëgg li may woote di ko tëral koo xam ne doy na la nga ànd ceeg man booba nee nañ am na ñoo xam ne dañuy dem maam Thierno ñi nga xam ne ñoo doonoon xaritam te bokkoon moom ci wàllu kooki am na ci ñoo xam ne leen lii de bu mu leen jaaxal lii muy woote tam yees ci yéen yi man na lépp lu ma dugal rek ba ma demee ba ci biir ba ma ko seetee lépp suñu njariñ rek la lépp njariñ la ci biir kon nga man toog rek laa gisoon ngeen def ko mbokkam yooyu am na ñu ci dem ba mu defaree li muy def ci ñoom ni muy defar li sëñ bi war a li mu doon bëggoon a def ci gaa yi ba def leen ñuy gaa yi yàlla yu mag am ay daraja yu maqaam yu kawe seen borom ba mu ko defee ci ñoom ba noppi am na ci ñuy rëccuwaat lool xam ne sëñ Tuubaa moom comme lu mu teeloon naa yeewu ci ne sëñ Tuubaa fu mu joxoñ rek noonu la. naka noonu nag bu dee ci wàllu tarbiya gi ñu waxoon bi sëñ Tuubaa yoree geneen wàll gu boot ak njàngale mi ci saayir njàngale moomu da koo féetale borom daaru mu ànd ak yar bi loolu mi ngi tàmbalee nag ci bu yoonu murit soso ci bu yoonu murit sosee la tàmbale la ko bi mu taxawalee yoonu murit ci loo xamante ne l'islam may na ko sax mu wéel ngantam loolu waaye bi mu dikkee ci borom daaru wax ko borom daaru gis ko muy tiim daf ko séen ñuy julli jot mu séen ko muy tiim mu woo ko ba mu dikk mu ne ko lu tax ngay tiim mu ne ko man de dama amee ngant ndax sama yaram dafa amee rhumatisme su ma jàppee rek sama tànk yi dafay neewi ba àttanatuma ko moo tax may tiim borom daaru ne ko dara pexey saytaane képp la demal nga jàpp mu daal di jëmmu jaari moom itam dem dégg ndigal di jàpp tànk yi gën a neew yi ba àttanatu ko ba yàgg muy wàññeeku ba wér pelek nga gis ne kon kooku li ko diine jaraloon ak li ko sareexa nga xam ne du wutal mukk sareexa ngant li sareexa di am ngant fonk gum fonk sareexa tax na du wutal sareexa ngant fii ci dëkk bi fii ku ci masaan tooñ ci génn sareexa dañ lay wóor lañ la war a teg sareexa war la ko teg fii ci digg penc mi ci lañ koy tege du ci rus doomam du ci rus kaneen kum man di doon du la ci rus nga xamante ne loolu mësu koo génn mukk ci la mas di àtte woo muy nit koo xamante ne sareexa daawu ko jëllale ak dara waaye daawu ko boole ak dara fonk gum ko fonkoon fii ci dëkk bi fii li fi nekk ci jàkka kenn xamul nu mu toll gis nga bi muy door a tàmbali muy fii jumaa ji nekk boo demee ca kanam am na benn bant bu fa nekk foofu ma nekkoon jàkka ji nga xam ne moo ko daan julli daawud nangu kenn jiite ko moo ko daan jiiteel boppam waxtu wum jot fajar lum taw lum liw lum ngelaw mooy génn jàpp àndandoog nit ñi jiite leen ci jàkka ji nga xam ne biñ ko defalee foofu jàkka ji foofu bim demee ba mënatut a jote ci béréb boobu ci lañ door di jël fii jumaa ji nekk ñu def ko jàkk mu fi jiite. maanaam al wiraasal muhammadiya am na ci lu doy mboolem nit yàlla yi rawatina suñu mbokki naari gànnaar yi dañ koy saxalal al qutbaaniya ak al xawsiya ak al imaama yi nga xam ne ay maratib la ci maratibul wilaaya yu kawe yoo xam ne yooyu ko xam borom daal moo te sëñ Tuubaa wax ne lam yu xaalif nii mosula jiyoog moom ci lenn koo xam ne lépp lu sëñ Tuubaa def nam koy defee nga koy defee kooka war nañoo am ne yow luñ ne am nga ko rek ci yàlla kenn waru ko sikk borom Daaru Muxti nag ànd ak loolu lépp teewul bi mu fii waaj a jógee gis nañ wéradi goo xam ne sëñ Mahmoudan moo net li bayit yu mu wax di ci jàmbat suñu borom boppam di ko wax ne ko ayaa rahmaanu ya allah ayaa man jalla naxsa fa kun awni ala daa in bara jismi wa adna yow mi nga xam ne yow rek laa ragal yow suñu borom tabaaraka wa taala yow mi bari yërmande maa ngi lay ñaan jàngoro wéradi ji nga xam ne mi ngi yatt sama jëmm ji nga defal ma ci ak wayfal daal nga defal ma ci ndimbal ilaahi laa tuaaxidna bi dambin xad janaynaahu suñ borom bul ma jàppe mukk bàkkaar yi may def ubaydan daa jawan warxam lahu faghfir xataayaahu as njaam laa su tuuti su bari njàqare
te bari ay bàkkaar yàlla nag ma yërëm te jéggal ma bàkkaar yi. kathiran yastaki xuuban ilayka smaa shikayaahu yàgg naa laa jàmbat bàkkaar yi nag xanaa jotul tey nga jégal ma. te loolu mooy wër a dégg gi mujj te borom Daaru Muxti moom mooy lépp sëñ Tuubaa ci maanaam ba sëñ Tuubaa biñ ko gisee biñ ko xamee ba nañ ko noppee gis xanaa ci mujj gi waaye ba nim ñëwee njaareem mbooleem lum fii deflu liggéey bu am solo bu rëy boo xam ne mi ngi ko fi deflu mën nañ ne moom mooy jiite taalibe yi ñu ànd ca. ba dongo bu ci nekk mën a tarbiyewu ci ni nga war a tarbiyoo ki war a jàng ki ñu war a yarit ñu war koo yar loolu lépp kon gàllu ci loosu koo xamante ne dañ ne fanweeri at ak nangam la am waaye njàmbaar gi ko Serigne Touba yare woon rek lu metti metti dana ko mën a supporter mooy nag mu tàmbali nag yan responsabilité la war a am fan la war a dëkk fan la war a dugg nan la war a yore njaboot gi ba dara du yàqu loolu tax na yëf yi metti woon lool te tubaab yi duñ ko ci bàyyi ceddo yi duñ ko ci bàyyi. taxoon na même dëkk yim daan sanc dañ koy saboote di ko jaare ginnaaw di ko taal di ko lakk di lakk ab dundam yooyu coono yëpp ñu di ko ci teg waaye mësta découragé mësta bàyyi ay mag sax daan nañ ko ci yedd di ko wax ne ko lii nga nekke te nga cee génn ndax sa mag ji xam nga ne tubaab yi mësuñoo yóbbu kenn mu del si kon te ngaa génn ci lii nga nekk waaye lu mu leen di wax mooy xamu leen sëñ Tuubaa ndax sëñ Tuubaa lu mu ma sant danaa ko def te moom lu mu digle yàlla dana ko def. nag suñu waxtaan ñun dañ koy jëmee ci ak njàmbaaram radiyallahu anhu te ku ne xam ne ne borom daaru ku ñëpp joxe exemple la ci ak njàmbaar dafa nekkoon koo xam ne ku jàmbaar la ci diineem waaye jàmbaar la ci gëmam yàllaam yaar yooyu dafa jafe lool nit man koo boole waaw moom nag yàlla dafa dogaloon nag moom mu jàmbaare ci diineem jàmbaare ci ak gëmam yàlla te loolu mën na li koy dëggal rek mooy lii dëggal ak njàmbaaram mooy wuutu gi wuutu woon Seexuna Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul radiyallaahu taala anhu bi nga xamee ne jëlee nañ ko fii ci géej gi yóbbu ko ci géej gi ku ne xam ne ne jamono yooyu booba colonial yi ñoo defoon loola te booba wuutu ko jafe woon na lool ndax aw fitu koy maye njàmbaara koy maye waaye nag ak njàmbaaram tax na mu wuutu woon ko ci diirub juróom-ñaari at yi wala juróom-ñetti at yoo xam ne yu manqué la ci la ko wuutu woon. lim doon bëgg sëñ Touba mën na maa tàmbalee ci sëñ Modou Moussa ak sëñ Fallou te mooy waxi sëñ Fallou ju siiw ci jim wax ne suñ baay Ceerno jàngal na ñu bañ ne ar mu yar ñu bañ ne nër mu yee ñu bañ ne jar ni mu fonke woon sëñ Touba ni mu fonke woon njabootu sëñ Touba dem ba nangoo jaay bakkanam ak bakkanu way juróom wu jigéen ak bakkani ay doomam ngir njabootu sëñ Touba mucc kenn ku ci nekk xamoon nañ ne cofeel ak mbëggeel foofa la ko fekk waaye teewul nag ci jëmmi sëñ Modou Moustapha jëmmi sëñ Fallou jëmmi sëñ Baara ñoom ñi nga xamante ne ñoo ci doon mag borom daaru dafa appliquer sariya ba mat sëkk ci ñoom xoolu ci woon ne doomi sëñ Touba lañ xoolu ci woon ne nangam ak nangam waaye daf leen a yar ci sariya ak xaqiiqa ba mat sëkk ak lim doon metti garab gu rëy ga keraloon waa daaru nee na jirim naaj waa nga nit ñuy jaaru imaadu diinu na aqul imaana wa saayibul islaami wal ixsaana cernoy kenul diine di ruuxuk lislaam moo njëkk moo mujj te moo fi xam daam ci fàttaliku nelaw Cheikh Ibrahima Faty waaye sëñ Fallou ca xam nga baatin sëñ Fallou ca xam nga sëñ Touba xam nga borom Daaru Muxti ma ataytu ilal mi'ta'i fii daarihil muxti nee na ko waxee ci baytam yi kon moo wëlbatiku sëñ Abdul Xuddus bind lettre boo xam ne sëñ Mouhamadou Awa Balla moo ko bindloo pour mbirum bis boobu bi ñu demee ci la leen jox ndigal ñu wëlbatiku def ko bis boobu nga xam ne ci la ñaari jëmm yu sell yi daje woon ngir fàttaliku bis boobu di nisfu Saabaan muy kii mbàyyi woon bàyyee ko liggéey bi ak ka demoon liggéey bi ñu war a dajewaat mu rendre compte muy ñaari mbégte yooyu ci loolu bis boobu la woon. kon lan lañ ci xaar ki nga xam ne moo ci fas yéene taxaw war na cee mën a jëriñu mu baax ndax mbégteem moo xam ne bis boo xam ne sëñ Touba da caa am mbégte Cheikh Ibrahima Faty am ci mbégte yooyu mën naa sàmm bépp jullit bu dëggal
waaw résultat bi nga xam ne moom lañ doon xaar ci kenn ku nekk ci ñoom ñaar kooku ku ne mën na cee jariñu ndax itam bu dikkoon fekkan itam dara daa itam sëñ bi indi jàmm ma xéewal ak wéram itam dañuy sosaat rek lu bees waaye wax dëgg yàlla bi mu dikkee lépp dafa fekk yokk. bokk na ci ñi ko wóotu sëriñ Cheikh Khady nag moom doon kéemaan goo xam ne ci ku dëddu àdduna la woon ndax bokk na ci dëddu àdduna woon dëddu àdduna ci loo amut dafa yomb waaye dëddu àdduna bi jafe mooy bi nga xamante ne da nga koo am bi nga xam ne nekk na xalifa néegi ñax yam dëkkoon laata muy nekk xalifa néegi ñax yooyu soppiwu ci dara wana yu cosaan ya nga xam ne moo fi nekkoon it yooyu la fi bàyyi ba léegi moom la fi bàyyi defalul boppam dara lu yitteem mooy defaraat yaatalaat jumaa ji yëpp bërëb yooyu ma la waxoon na sëñ mu daw baala da ko tabaxoon it mu dem gën ko yokkaat defaraat ko tabaxaat bërëb bi borom daaru nekk fi ñu ko denc def maqaama mu yeesalaat ko baytul mahmuud boobu mu yeesalaat ko dafa mbaar mu yaatu moo xam ne ñu mën a def ay conférence yi ñu bëgg a def yëpp dafa injaasaat yu bari waaw ba moom boo ko siyaaree loo ko jox danaan tegal fale day jàpp ne moomu ko. danaan toog ci këram rek wala daa wax dong yi xëy leen dem liggéey déedéet dafa nekkoon koo xam ne dafa daan ànd ak ñoom ne ci seen kanam bu ñuy liggéey lu taw lu naaj lu sedd day ànd ak ñoom ne ca kanam di leen encouragé di leen soññi ndax danaa la wax ne moom nit muntu dund te liggéeyut loolu moom noonu la gisoon moom jàpp ne ndax ku ne xam ne bu nit bu bëggee jaamu yàlla sax boo liggéeyut loo dundee doo mën a jaamu yàlla waaw ndax boo ak ñàkk jom dong mooy ne ci yow ci noonu noonu ngay dundee te nit ki bu bëggee am jom day liggéey su ko moo tax moom loolu daan wax kaana yaqulu ne daan wax ne laa yastatihul insaanu taata mawlaahu bi kulli jàll saana daan wax ne doomu aadama mënut topp boroomam dégg nga ba noppi wëlbatiku liggéeyut loolu moom nanguwu ko woon moom da daan jàpp ne moom liggéey rek ak jaamu yàlla. bi ñu ñëwee ba tey ci ànd gi Cheikh Ibra Faty dañul di ànd ak Cheikh Ahmadou Bamba ci ànduk nit ak rakkam ci kaw lu mu koy xelal waaye ànduk nit ak akub sëriñam ci kaw lu mu ko digal mu def ko waaye ànduk nit ak mbokkum julitam yéene ko jàmm loolu moo tax seen ànd boobu nekk ànd bu rafet seen ànd boobu taxoon na Cheikh Ibra Faty sëñ Touba doy loo ko ci lu baree ba daana dugg ci mbir sax balay dugg ci mbir ci kuñ war a joxe ci kër wala sax dem nañ ba ñuy nettali ne kuñ war a joxe tur sax léeg-léeg daana ko ca bàyyi xel nga xam ne masalan am na ñoo xam ne sëñ Ibrahima Faty bi mu leen joxee tur bi sëñ Touba dikkee daf ne noonu laa ko bëggee woon noonu la ko xalaate woon itam léeg-léeg itam ku mat a dem kër sëriñ bi ci xiram jekki jël kooka yóbbu kër waaye bu Cheikh Ibra Faty ñëwee ba gis ne xëy na ci sharia l'islam bañu ko waaye ci aada nag xëy na yellonte wun Cheikh Ibra Faty dafay taxaw mel ni ko opposé wu waaye sëñ Touba da koy fekk ca loola. dundam gépp sëñ Touba la ko jox te dëkku ci woon dara ba muy ànd sëñ Touba booba xamuñu woon sax ne lii dana am te booba kenn xamagul yoonu murid ndax amagul loolu la waykat bi wax jébbalu sax boo xewagul moom dafa feeñ rek nekk ci bàyyi waajuram jébbal ko sëriñ Touba mu nekk ci loxom nekk as ndongam buy dem mu yor satalaga ak daram ba ak téere ba ak daaja di saf laram ba xamutoon ne ceex gi dana ñëw yooyu yëpp kenn xamu koon sëñ Touba bi mu dem ci géej gi itam mën nañ ne booba buñ kenn jàpputoon ne dana ñibbisi wax dëgg yàlla nag waaw yooyu yëpp nag mu def ay sacrifice yu mag ci téye njaboot gi ak gàddu leen ak sàmm leen ba am na at moo xam ne Cheikh Saliou Mbacké mu baax mi wax na sëñ Xalil mi ngi ci téereem bi mu tuddee góor yàlla gi Cheikh Saliou ne ko am na at moo xam ne cim sàq la fanaan ak njabootu sëñ Touba gi moom borom Daaru Muxti loolu lépp da ko doon def ngir bëgg gum bëgg sëriñ bi rek moo ko ci poussé bëgg gu sell gu set gu ànd ak kóllëre gu mat sëkk waaye dëkku ci woon dara yàlla rek a taxoon mu da ko def moo tax sëñ Moussa wax ba itam yu am solo yooyu wax ne boobee ba tey maam Thierno Ibra Faty mësula tàggoog Bamba fi la aadaati te lu mu am jox ko te lu mu xam wax ko te lu mu amul yéene ko mbaa mu am ko te du ko laaj te lu mu ko laaj mu jox ko te lu mu soxla Thierno Faty faj ko xam loolu ak bëgg la gu seel daal fi ne bi sëñ Tuubaa demee ci géej gi dafa saxaloon junni salaatu ala nabi salaatantu na jinaa boo xam ne ba léegi ñu ngi koy def fii ci dëkk bi ngir ñaan sëriñ bi dellu si bis bu set junni salaatu ala nabi yoo xam ne loolu rek taxoon na kaamil bi itam sëñ Tuubaa ñaari kaamil lañ daa jàng jamonoom ba mu demagut waaye borom loolu da ci yokk yeneen ñaari kaamil yoo xam ne moom dañ koy jàng ngir ñaan sëriñ bi dellu si bind na lettre itam Cheikh Sidiya
di sakku mu ñaan ak ñoom ña fa ne ca naari ca gànnaar ci kilifa yooyu ngir ñu def ay ñaan ba sëñ bi delsi loolu ne def na ko njaboot gi sonn na ci. jamono ju metti ju tàng ju tar yoo xam ne doy na ca misaal rek ñu bàyyiloo xel ne Tuubaa gu tedd gii bi sëriñ bi demee te waxoon leen buñ mën a dellu Tuubaa ñu dellu fa suñ ko mën fuñ mën a dëkk ci réew mi baax na bi bëggee dellu si Tuubaa bi dañ leen woon boobu dëkk bu fa kenn dem dañ ko doon tere xam ne ndeysaan ànd naa njaboot gi fu ne mu dëkk fa waaye di sàmm ndigalu suñu ak kàddoom ba suñu borom delloo si sëriñ bi ci jàmm. janta ngi jooy maam Cerno Ibrahima weere ngi jooy laylan ba daa baxiima ca moomaat sun weeru koor wa jooy na naafile wun keroog ni taw ba soob na ma jooy le saandaama la sañcoon dayru caal sa sin cey Yàlla ma ko waaru. waaye ak njàmbaar it wane ci ne dëkk bu sëñ Touba masa dëkk bu nekk maam Cerno ko gor bu mu masa doon rek muy Touba muy Daaru Salaam muy Mbàkke Kajoor muy Mbàkke Bawal muy Mbàkke Jolof muy Mbàkke Bari fépp foo xam ne sëñ Touba mas na faa am kër rek borom daaru moo ko goral sëñ Touba nga xam ne tey Sénégal boo ko seetoon àll bi lim ci gor yëpp ci 40 kilomètres carrés yi ñuy wax sax 40 kilomètres carrés yi moo ci gën a tuuti waaye dëkk bu sëñ Touba masa dëkk rek moo ko goral moo ko defaral. sëñ Touba daawut santaane lenn luy dox ci njàmbaarit te du maam Cerno Birahim la koy sanc ba ci gis nga suufu Touba sii tey bi ko sëñ bi nee ko ñetti kër yi ne nañ ko sanc te muy daarul Xuddoos daarul Naar daarul Minam suuf su nekk suuf si woon ci suuf nañ ko gas te teg ko ca kaw suuf si woon ci kaw ñu teg ko ci suuf gis nga te def ko sàkketi weñ. ñëw ñu woo ko mu dajeeg borom Daaru Moxti ak sëñ Touba daje seen ñaari ndaje mbégte yooyu nga xam ne doon nañ ko mbégte nga xam ne mbégte la moo xam ne ñëpp mën nañ cee jariñu mbégte moomu moo waral bisu màggul daaru ndax màggul daaru sax daa nañ ko def di ci fàttaliku nelaw Cheikh Ibrahima Faty waaye sëñ Fallou ca xam nga baatin sëñ Fallou ca xam nga sëñ Touba xam nga borom Daaru Moxti moo tax ataytu ilal mi'ta'i fii daarihil Moxti nee na ko waxee ci baytam yi kon moo wëlbatiku sëñ Abdul Xuddus bind lettre boo xam ne sëñ Mouhamadou Awa Balla moo ko bindloo pour mbirum bis boobu bi ñu demee ci la leen jox ndigal ñu wëlbatiku def ko bis boobu nga xam ne ci la ñaari jëmm yu sell yi daje woon ngir fàttaliku bis boobu di nisfu Saabaan muy kii bàyyi woon bàyyee ko liggéey bi ak ka demoon liggéey bi ñu war a dajewaat mu rendre compte muy ñaari mbégte yooyu ci loolu bis boobu la woon. kon muy gone goo xamante ne booba te it xam nañ ne booba réew mi moomu ñu seen bopp tubaab yi ñoo fi nekk ak buur yi te tubaab yi ak buur yi am nañ doole joo xam ne kenn mënu leen a dékku ndax gis nga sëriñ si fi doon woote diine di fi wooye lislaam yépp ñu ci bari dañ leen a rey sëriñ bi nag moom dikk créer beneen méthode bu bees te mooy fexe ba jihaat ak ñoom ci jihaat joo xamante ne ngànnaay du jib duur deret du tuuru bi sëriñ bi amee loolu ba noppi nag war a dem nag ci tukki bi nga xamante ne ci lay war a dem te tubaab yi war ko ci yóbbu. lim gor àll bi mu gor mën na ñeent fukki kilomètre te ba mu koy kor boobu amagul juróom fukki at loolu xam ngeen ne mbokk yi ànd ak taalibe yi loolu ko ne xam ne jàmbaar mënu ko weesu ndax fi ñu toll ñu bëree bëri ci suñ jamono léegi ji am na ñoo xam ne ay responsable yu bëri nanguwuñ koo gàddu boo waxee ñu ne gone la wala nangam waaye moom ak fitam ak njàmbaaram tax na ba ko sëñ Tuubaa di yebal muy sanc dëkk bi booba juróom fukki atam matut loolu ko ne xam ne ne kon ci mu gor lu tolloog ñeent fukki kilomètres yu carré tàmbalee ma nga tàmbalee Daaru Manaan gee ba yabal loolu ko ne xam ne dégg nga lu rëy la te ba mu fiy ñëw booba kenn nekk fi woon xëy na léegi rek ay pël la mu fekk ay pël rek la fekkoon ginnaaw bi mu goree ñeent fukki kilomètres bi noppi nag la Sëñ Tuubaa jox ndigal nag képp koo xamee ne jox naa ndigal yi ñëpp yéen seex yëpp yéen kilifa yëpp ngeen dem fa Ceerno def dëkkam ba ngeen am fa ab puj ni moom ngir mu nekk seen seere ëllëg yoo xëy am. li gën a bari ci ñun nag dafay mel ni pour nga am xam-xam ni mën a jëf ak nitu ko xaqiqa du yomb wala nga am xaqiqa mën a jëf ak nitu sariya du yomb moom nag nit gi yóbbu woon na ko ba tar jeexut ci genn maanaam mën naa jëfandikoo ku mel ni Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne xaqiqa yi dëgg la ci xaqiqa la ay mbiram nekk mën naa jëflante ak moom ku mel ni Cheikh Mbacke Bousso mi nga xam ne léppam ci sariya la nekk mën naa jëflante ak moom te ñëpp bokk naanu ci Serigne Touba am fa naanukaay wàccuwaay boo xam ne kenn amul bu ni toll ñoom ñëpp nag Cheikh Ibrahima Faty mën naa jëflante ak ñoom waaye ànd ci ak loolu nag xoola ñi nga xam ne tey ñoo doon séq ak sëriñ bi xeeti tubaab yooyu nga doon séq ak sëriñ bi ak ceddo yi fa maa rahmatin minallaahi linta lahum ji laa lay fàttali
bi nga xamee ne dem nañ ba yëfi jeex përi bi wund wuri nga xam ne ñoom kenn ku ne xamoon nga ne la nga doon woote doon ko jéem a taal ka tàkkut te woote ba kenn wuyu la ci te moom ab wooteem wéy na jàppeetu leen ko nit ga dafa tax ba mu dikkee afawtu anil ahdaa yi jës sëriñ ba waxoon ca noonu ya dafa dal ci kawam mu jégg ndax am na ci koo xam ne du ma tudd tur ndax ci télévision lañ nekk wax nañu ne moom kañ na Cheikh Ibra Faty ci nite lool ndax nee na mi ngi fàttaliku ay jamono ba yëfi lëjee ñu naa dañu yóbbu sëñ beeg duñu yóbbu sëñ beeg yóbbu nañ ko yóbbooguñ ko nee na dafa dawal aw fasam ba fekk sëriñ bi ci kër gi muy borom daaru jaas ji mu yoroon da koo dóor ci per yi ba per yi xar borom daaru ne ko loolu de moom nit la boo ko defoon per la boo ko defoon ci nit lay gën a neex nee nañ lu mel noonu la ko tontu. wàccib liggéey mu def foofa juróomi at ci Mbàkke Kajoor googu nga xamante ne Mamadou Anta Sali moo fa ñëwoon moo fa jóge ba mu jógee foofu la tox si ñëw Pataar ci foofu la nekk yor nekk di yar di jàngale di tarbiya lam daan nekk naka moom mën nga kon dundam gépp ci jàngale ak defar doomu aadama ak tarbiya awale ko ci yoon woo xam ne dana mën a jariñ dana jege boroomam ci àgg gu mat ci gëm gën a rafet naka noonu dana mën a jariñ société am mën a participer développement bi réew mi na mu gën a rafete naka jëkk moom ba mu tàmbalee rek loolu ko sëñ bi féetale mu yore ko ba mucc ak dundam ba ni mu jógee Mbàkke Kajoor ñëw bi ni mu jógee Mbàkke Kajoor sëñ bi digal ko te moom lépp lu masaa dugg wala mu di ci génn rek sëñ bi la ko ci day ci am digalu sëñ bi jëkk sëñ bi ko ci jox digal mu doog koo def ci la ko digale nag mu sañ ci Daaru Muxti jox ko bind benn bataaxel jox ko ne ko digal nañ leen surtout ci digal naa la nga sañ ci dëkk ba te turam moo di Daaru Muxti jox ko sëñ Amsadu Jaxate mu ci la sañ ci Daaru Muxti naka noonu Daaru Muxti it daf daan yar di jàngale di tarbiya di defaraat àggoon na ci tarbiya gi dafay jàngale mi dafay ànd ak liggéey ndax boobu day sant ci ay daara alxuraan ci koñ bi ci roq-roqaan yëpp ci dëkk bi ak di defaraate day defar ñeneen ñooñu wëlbati ko dem di defaraate ci la nag jàngale mi dafay ànd ak participer ci développement réew mi di bay di yor ay jur waaye ndax xool koo xam ne ak di taxawal ay dëkk di ko yaatal nga xam mbayam rek ay toolam àggoon na ci 40 kilomètres. gii mu nekk Daarul Muxti metti na genn façon metti goo xam ne mënii su koo misaal nit ndax booba ay rab rek a fi nekk doo dégg lu dul sabug till wala sabug bukki laneen amu fi doo dégg laneen li muy metti nga xam ne dem na ba àgg ci nit ñi bu mbay mi masaan ñor dañuy dem wut ab xaal toog ci benn béréb yatt ko di jambu xaal bi di ko jamb ci biir di ko jamb ba mu doon am ndox ñu segg ndox mi man cee naan segg ndox mi man cee togg foofu lim doon metti ci jamono yooyu ab sart la tegoon ci dëkk bi boo xamante ne dafa tegoon ne ku dugg ci jàkka jiite di tiim te jàppul na ngeen ko alamaan nga xam ne kenn du dugg ci jàkka jiite jàppoo nga xam ne da nga daan gis nit koo xamante ne fii ci dëkk bi fii ci Daaru Muxti gii tiim nañ fi nit way juram tiim ko mu naan damaa mara naan ba faatu ci loxoy way juram ngir ñàkkam ndox fii ci Daaru Muxti gii am na fi xale boo xamante ne dafa way juram daf koo yor ci loxoom mu naan way juram damaa mar ba faatu fii ci Daaru Muxti am nañ fi te diirub loolu li muy metti borom daaru nanguwul ko dugg ci jàkkam te tiimut te julli woo te jàppoo mosu ko nangu mukk ci këru àdduna kon bokk yi sariha nite mooy mën a fayu ba pare baale al afu mooy nite waaye nite mooy am maanaam nit ñu bokkul fu ñu xëyee nit ñu bokkul lu ñu nga boole ñëpp man leen a yar man leen a tarbiya waaye nite mooy toujours dama ko doon wax ci sama biir waxtaan ma ne circonstances yi borom Daaru Muxti yore yoon wi ci jamono jooju ay la yéwén nuroo naag lool circonstances yi Cheikh Moustapha al Karim yore yoon wi waaye ay la yéwén nuroo naag circonstances yi Aboubacar yore yoonu islam bi ndax Aboubacar bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam door a nelaw xam nga ne dafa am ñu doon bañ a joxe asaka doon diital bi yonente bi nelaw ñu ne far nañ ko bàyyi loolu moo indi xurubu ridda bi ngay dégg jafe-jafe yu metti la Aboubacar dund waaye Cheikh Mouhamadou Moustapha itam bi nga xamee ne sëñ Touba mañ mii noonu feesoon bëti nit ñi feesoon bëtu mboolem taalibe yi feesoon bëti seex yi ku mel ni Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne sëñ Touba fees bëtam ku mel ni sëñ Daaru Assane comme nga xam ne sëñ Touba fees bëtam ku mel ni maam Cheikh Anta sëñ Touba fees ñooñu nga xam ne Cheikh Ibrahima Fall ki mën a toog place sëñ Touba nag fexe ba téewaat njaboot gépp ba kenn rëccut
kenn ku nekk ànd ak yow ci liggéey ba nangul la ngir sëriñ bi kookee def naa circonstance yam dund yombul. googu man na ne responsabilité bu réeré mi ngi aju woon ci kawam te mooy war a yar njaboot gi nga xamee ne moom la ko bàyyeel waaye taalibe yi mu war leen a jàngal war leen a yar njaboot gi mu war leen a yor moom it yar leen jàngal leen dundal leen kon ku ne xam ne boobu responsabilité du bu woyof bu réeréy leen te loola booba amoon na ñeneen ñu fi newoon waaye sëñ bi da ko wóolu woon dénk ko njaboot gi mu wóotu ko waaye noonu la nekkee woon di leen yar di leen jàngal diiney lislaam teg leen ci siraatal mustaqima ba ni sëñ bi ñëwee lim ko dénkoon dara fellu ci kon ku ne xam ne dara yàquwu ci ku ne xam ne loolu ak njàmbaar dëgg ndax bu fekkoon ne yaafus na kon mën na ne ba sëñ bi delsee dana fekk maanaam lépp yàqu waaye bi sëñ bi delsee dafa mel ne sëñ bi jógewu fi woon ni mu ko war a taxawoo ni mu war a ni sëñ bi taxawaay bi nga xam ne moom la sëñ bi waroon a taxaw bu fi nekkee taxawaay boobu la borom Daaru taxaw woon kon ku ne xam ne bi mu fi jugee itam lor yu ne teg nañ ko méttital yu ne teg nañ ko ci ay wax ak ci jëf waaye yooyu taxul mu dellu ginnaaw taxul mu faale ko dafa continuer rek ànd ak njàmbaaram ak dëgëram ak fitam dégg nga ci yar njaboot gi dundal njaboot gi di bay di dundee wëlbati ko di leen yar di leen jàngal ba ni sëñ bi ñibbisee. mas naa dem njaareem moom borom Daaru Muxti mooy bi ko sëriñ bi dalalee ci biir kër gi ndax sëñ borom Daaru Muxti kër sëñ Balla Coro la daa dal ba am jamono joo xam ne dafaa ñëw sëñ bi ne ko ruus naa ngay nekk ci biti may nekk ci biir noonu la ko si Abdul Xudoos nettalee ba tax na nga ñëw ci biir kër gi. ñoom àndaloon mu bàyyi leen foofu moog sëñ Modou Awa Balla kese ñu ñëw ci biir kër gi ñu wutal leen fa kees googee bañ fa nee nag dafa am bis boo xam ni dafa toog di jàngal xuraan njàng mu sell mu set ànd ak setantal sëñ bi ñëw tiim ko te yëgluwu ko ba mu jàngee ba noppi ba ne alhamdulilahi rabbil alamin moom lu mu masaa def rek day wax alhamdulilahi rabbil alamin luñ ko wax itam bu dee lu neex alhamdulilahi rabbil alamin lay wax bu def safaan alhamdulillah lay wax ba tey léegi nag bi ko sëñ bi déggee nag mu sant yàlla sëñ bi ne ko war na la de war ngaa sant yàlla bu baax ndax am nga bu yóbbal te nangu ngaa dem baraa na ñoo xam ne ñàkkub yóbbal moo leen tee dem am na ñoo xam ne am nañu yóbbal waaye fii lañ toog di ko xewloo kon alxuraan ji noonu la ko daa jànge muy koo xam ne itam mosula mooy yàlla ci dundam. janta ngi jooy maam Cerno Ibrahima weere ngi jooy laylan ba daa baxiima ca moomaat sun weeru koor wa jooy na naafile wun keroog ni taw ba soob na ma jooy le saandaama la sañcoon daaru jaal sa sin cey yàlla ma ko waaru foofee ca wetu Mbakke nag fa la ko feebar boobu fekkoon yàlla dogal ñu bari ci mag ñi faatu Cheikh Mouhamadul Yadaali itam ci la faatoo Cheikh Mouhamadul Moustapha wax na ne jël ca wéra digga ak Cheikh Mouhamad Lamine Baara yàlla dogal ci la waxee waxam juree jooje wax ne sunu borom maa ngi lay ñaan nga jël maanaam na njabootug sëñ bi daal nga bañ buñ naree dem daal na nga jël sama njabootug sama bakkanu bopp ak bakkanu sama njaboot samay doom ak bakkanu sama wayjuru jigéen te bàyyi fi njabootu sëñ Tuubaa yi loolee moo doon borom Daaru Muxti noonu la àndee woon sëriñ bi ci ànd bu sell boo xam ne yàlla rek moo ko lalal yii xew léegi muy ànd ngir ànd boo xam ne day am sabab loolu ñoom xamuñu mag ñi xamuñu ko woon wax dëgg yàlla mooy li sëñ Tuubaa xubbu daat mooy ànd boo xam ne benn intérêt lalu ko yàlla rek kese moo tax ñu ànd nag moom loolee nag buñ koy fàttaliku jikko yooyu lañu war a fàttaliku kenn waru koo jël ci anamuk parparloo itam ndax ñoom doxewuñu woon noonu mag ñëpp benn lañu woon ñoom ñëpp ñoo bokkoon lu ñu doon sàkku muy yàlla te ñoo bokkoon fuñ ko doon sàkkoo muy sëñ Tuubaa ci lañ ko doon sàkkoo ñoo bokkoon itam wenn yoon wuñ doon dox muy yoon wi sëñ Tuubaa tëral rek di yoonu murit yàlla na yàlla taas ci seen barke sëñ Tuubaa ku yaatu woon dënd la gis nañ ba ci ñi nga xam ne bokkuñu ak moom tarixa sax dañoo nekkoon fi sëñ bi de am fi ci moom di def seeni wasifa sax bu dee tijaan yi ca biir kër sëñ ba ak ca jàkkaam mbokk ci Jolof loolu nag parparloo sëñ Abdou Khoudoss dara wax ne day xatal diine yàlla na yàlla musal ci loolu sëñ Tuubaa li mu mujj dénkaane mooy na ngeen moytu parparloo kon yàlla na yàlla musal ci loolu mag moo xam ni itam ci mag ñi loo ci xam ci lu baax nga wax ko te yàlla tax rek loolu moom mooy li ñu def nii wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu bismil ilaahil xaadiril muriidi
moom lu ko soob lay def ci am muriidi duniyaa su doon kërug saxoo deyaale xayrul wara waa Makka dun ko jaale waaye la yóbbu Ahmadul Makkiyu dellu su yóbbu Ahmadul Mbakkiyu du bàyyi sun maam Cerno Ibrahimu kile di xaadim kaley maxduumu yooya la yaari xewwile ko yatteel fa Daaru Muxtin xewwile di mbetteel abki ala sayyidi Ibrahima ma jooyle suuf Ibrahima tafhima abki ala xalili Ibrahima ma dellu jooyle asamaaw xadima janta ngi jooy maam Cerno Ibrahima weere ngi jooy laylan ba daa bahiima ca moomaat sun weeru koor wa jooy na naafile wun keroog ni taw ba soob na